أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحائل في محكم تنزيله والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والتي حبست لا يخرج إلا نكدا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين أما بعد bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan seen télévision Tayssir TV ñu amaat mbégte ak kontaante bu baax fas yéene ànd ak yéen ci seen émission ëttu soxna yi seen émission ëttu soxna yi ki leen ko war a présenté di soxna Mati Thiam Tayssir ñu war cee ànd ak ay boroomi xam-xam yu si islam waaye fas ci yéene waxtaane boo xoolee li ñu tijjee muy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi wallati xabusat laa yaxruju illa nakida kon ñu fas yéene waxtaane ko nga xam ne muy Zeydatuna Mariama Bousso muy soxna jaara ñu fas yéene ànd ak suñu naataango suñu mbokk taalube soxna Hawa Seck macha allah kon xam naa dañ leen di bàyyeeg soxna Hawa rek. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullah soxna Mati ñu ngi kontaan ci dalal bi ñu dalal ñu ngi ciy bég lool wax dëgg yàlla di la ci ziyaar bu baax macha allah. macha allah soxna Awa ñoo ngi lay ziyaar bu baax te di la dalal kon mu mel ni ñoo ngi war a waxtaane ku am solo. ko nga xam ne ku mat a waxtaane la rawatina jamono jii nu toll nii muy soxna jaara kon soxna maam Hawa dañ lay bàyyi rek nga waxal nu kan mooy soxna jaara maanaam fan la ganee àdduna ak ci ban année ci la ganee jamono macha allah. waaw soxna Mati waaw soxna jaara moom mi ngi tudd soxna maam Mariama Bousso waaw waajuram wu góor mi ngi tudd Serigne Mouhamadou Bousso waajuram wu jigéen tudd Mam Asto Waalo waaw mi ngi gane àdduna ci atum 1833 mu nekkoon jigéen joo xamante ne macha allah ku jàngoon la ci jamono jooju ndax wax nga ko ci sa ubbi alxuraan nee nañu wal baladu tayyibun yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida gis nga loolu mooy soxna jaara suñ borom defal na ko mu am ay wayjur yoo xam ne ay tànneef lañu te ñoom dafa bokkoon ci xabila shurafa mu nekkoon ci bu wayjuram nekkoon borom xam-xam ndax wayjuram moo ko jàngal xam-xam muy Serigne Mouhamadou Bousso jàngal ko xam-xam ci l'âge de 14 ans mu peeg xeetu xam-xam yépp macha allah téere bi mu njëkk a bind ci loxol boppam nee nañ à l'âge de 14 ans la ko bind kooku moom mooy soxna jaara macha allah soxna maam Hawa kon mu mel ni leeral nga fi ni soxna jaara année bi nga xam ne ci la ganee jamono muy ci 1833 comme ni nga ñu ko leerale ak li nga xamante ne si bii def na ko ci njàngam kon bëgg nañoo xam bu baax a baax nga gën noo xuusal ci soxna jaara maanaam ci wàllu. waaw soxna Mati soxna jaara macha allah dafa nekkoon koo xamante ne ni jigéen la woon wuuteeg suñu jigéen yi léegi nekkoon koo xamante ne ni jaamukatu yàlla la woon ndax boo déggee ñu naan la maam jaara duñ demee ba laqar ba di ko dàkkantalee jaara mooy dëkkandoo jaaratullaahi mooy dëkkandoo suñu borom waaw kon soxna jaara nekkoon na koo xamante ne nii ku daan woor la ku daan julli la ku amoon borom xam-xam la woon te daana jàppale sëriñam ci mbirum njàng mi am na fu mu naan ko nii kanat saaliha taqiya tayiba mutadayina kasiratu salaati wa sadaqa wa tahaara kooku moom moo nekkoon soxna jaar koo xamante ne nii ku sell la woon ku ragal yàlla la woon ku daan julli la ku daan woor la ku taqoo woon ak diine la woon moo tax mu ne la leen ba pare ku daan bari lu muy génnee sa rax la ba pare ku selloon la woon kooku moom moo nekkoon soxna jaara. ok macha allah soxna si comme ni nga ñu dikkale ci njàngum soxna jaara
ak ni nga xamante ne si bii noonu la melan macha allah muy ay kàddu yu am solo muy kàddu yoo nga xamante ne si bii boo xoolee sax Serigne Diop Dagana doon na ko ci way naan laha alaamatun la yuxfa ala ahadin sawmun salaatun duaun summa istixfaarun kon muy abyaat yoo nga xamante ne si bii ñoo ko ci daan tagg ku ci mel ni sëñ Masamba Jaara Mbay mi ngi daan wax naan minal amaaraati kawnul ummi aabidatan mutiatan li rabbiha fawxal mutiaati kon mu mel ni loolu rek bayit yooyu rek soxna si boo ñu ko doon tekkil kon loolu maanaam lan lay tekki daal ci sunu jamono ji ak ci maanaam wàllum njàngum soxna Mati ni nga ko waxee rek comme ni ko sëñ Masamba Jaara waxee comme ni mu ne laqad ahsanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa siwaha min sayiaati tontil kibaarata aman hakada xataban waqtal sitaa imunzul ayaami burudaati nee na soxa kadaka fi sayfi tontil aajizina sharab ban baaridan kaana yan fii kulla xalaati nee na soxna Jaara da daan rafetal lépp loo xamante ne lu ñaawoon la su ko daan gis su ko njëkkee gis daf koy rafetal nee na bu ñu daan jàng jamonoy seddaay daf ñuy utal lu ñuy lekk ku nekk xam ne ni sedd xiif daf lay yeb neen daf ñuy toppatool lu ñuy lekk ba pare dem di ñu utal ay matt yu ñuy jaaroo nee na tamit bu dee hakkazaaka sayfan bu fekkee ni ci jamonoy sedd la tam nee na non ci jamonoy tàngaay ndax ñaari jamono yoo xam imma faslu sita wa imma faslu sayf nee na bu sayf bi mësee ñëw jamonoy tàngaay nee na dafay waajal ay lu sedd nga xamante ne nii ñi mar dañ koy soxlawoo pour ñu daal di koy jëfandikoo di ko naan moo tax am na waykat bu naan bu soxna Jaara aaye ndonga yéppay rakkaaju dañ garab yi tey dóoru waaye kenn du ca gaañu kon dafa mel ni woon ni taalibe yi dañoo yàkkamti woon ayu soxna Jaara ba tax ñuy bég bay dañ garab yi dóoru te kenn du ci gaañu comme ni nga nu ko leerale rek muy soxna Jaara jikko yi nga xamante ni si bii amee woon na ko kon mu mel ni buñ waxee soxna Jaara fan la ganee àddina ak maanaam am jàngam ba tey ñoo ngi ci côté boobu kon xëy na war nañoo dugg si ci soxna Jaara maanaam kan moo ko doon denc ak bam demee kër boroom këram naka la fa nekkee woon kon war nañ ko leeral bu baax kon dañuy sàkku rek nga jéem noo leeralal ba xam soxna Jaara moom ba muy dem kër boroom këram maanaam nan la demee woon ndax boo xoolee suñu jamono ji tey ku ciy dem kër il faut que nga xool laaj xaalis il faut nga lijjanti ba xam sax lu muy liggéey kon war nañoo xam ba xam soxna Jaara moom ci ban soxna la bokk. soxna Jaara macha allah jigéen la joo xamante ne nii wuute na ak jigéenu tey yi ndax nee nañ ci suñuy nopp bi mu demee ba nga xamante ne ni dem na bay waaj a dem kër maam Anta Njaay moom moo ko doxi woon aywa moo ko labatoon dem waxtaanal ak moom bokk ak moom wàccee kaamil kii commencé xaaju kaw bi kii xaaju suuf bi ba ñu daje mu daal ne ko kon lii ñu bokk dama bëgg nga ñëw nga nekk sama rakk bi mu ko waxtaanee soxna Asta Waalo mu bég ci lool ndax lan Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon sang nekk moom tamit ci minal ulama yi bokk ci xabilat shurafa bokk boroom xam-xam la da doon jàngale dafa yore woon ay daara di jàngale ba pare Maam Mor Anta Sali ku nekk xamoon na ne da daan atteel la joor nekkute buur yi tam boroomi xam-xam yi dañ daan nangu ñu jege leen bi mu ko waxee soxna Jaara moom it yaayam daal di ciy bég lool daal di koy sëriñ bi ñëw ñu kii ko ñu muur ko mu dem këram bi mu demee këram jigéen da daan xas dafa daan wax naan man su ma demee dinaa jur lii xëy na ñun léegi loolu lañ amatut soxna Jaara da daan xas ba ndax nee nañ maam Anta Njaay moom dafa ni dina jur jant soxna Jaara ñu kii ko mu dem waxul dara ñu ne ko soxna si moom mi ngi ñuy bëgg a jaaxal ndax boobu ba léegi dégguñu ko mu wax dara mu ne bu subaa dinaa leen tontu ca suba sa ba mu xëyee mu ubbi téele alxuraan bi
yam ca laaya ba yàlla naan maa kaana muhammadu aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatamun nabiyin mu ni man aaye bii moo ma jaaxal aaye bii laa xamante ne ni moo ma jaaxal ne bu yonent doon wàcc kon mën naa waat ni kon ci man maa koy jur waaye comme que nee nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatamu nabiyin sallallahu alayhi wa sallam buntu yonent tëj na kon gannaaw Muhammad beneen yonent du wàcc waaye bu du toon loolu man dinaa wax ni man maa koy jur comme que ginnaaw Muhammad beneen yonent di wàcc kon mën naa wax ni man maay jur asamaan dinaa fi am asamaan ku nekk xam na ni asamaan moo ëmb biddéew waaw te yaakaar naa ni xasam ba mu waxoon macha allah def na ko te kii yaafus tamit mayu ko woon kon soxna jaara buñ ko royee mën nañoo amaat yeneen soxna jaara maam Awa ci leeral yi nga xam ne leeralal nganu ko ke ci soxna jaara bi nga xam ni ci la doon dem kër ak itam ni nga xam ni lañ ko labate muy lu jafe ci jamono ji ñu toll nii muy ki nga xam ni moom nga bokkal benn borom kër mu ñëw labat si la pour jox la borom këram ngeen ànd di liggéeyal yàlla kon loolu lu jafe la kon mu mel ni soxna Anta Ndiaye mi nga xam ni moo jël si woon soxna jaara ngir jox ko borom këram muy Mame Mor Anta Sali kon loolu lu jafee gis la ci jamono jii nu toll nii macha allah ba tax na sax comme ni nga ko waxee xasam yooyu nga xam ne daan nañ ko def muy dogu yi nga xam ne ñoom mag ñi buñ daan dem kër dañ koy dogu ba ci kii ni dinaa fi jur jant kii ni dinaa fi jur weer kii ni dinaa fi jur asamaan comme ni mu ko waxee kon looloo tax xam naa suñu borom yaatal liggéeyu soxna jaara bi moo tax ba mu tax muy wax naan wassamaa bannaynaaha bi aydin wa inna la muusixuun kon yàlla suñu borom lu mu yaatal mu yaatu kon asamaan soosee yaatu na ba moo tax mu ëmb jant ak weer macha allah kon da nga ñuy dikkal rek ci soxna jaara ni nga xam ni la nekkee woon ak Mame Mor Anta Sali muy ki nga xam ni moom lañ ko dénkan muy borom këram. waaw soxna Mati soxna jaara ku déggaloon borom këram la ba daf ci daan des fois yenn déggal yi sax da nga naan kii da doon jaay bakkanam dafa daan jihaat ci borom këram ndax nee nañu Mame Mor Anta Sali mës na ko ne ko soxna Bousso may ma ndox ma jàpp nee nañ dafa tombeek ndox amul ci kër gi dafa daw rek daldi songu teen ba dugg ca biir ndax fekk fa woon baat te nee na moom ngorom mayu ko mu delluwaat di lay borom këram naan ko ow ma ndox wala damaa dem ca teen ba fekk ma fa baat dafa dem rek dugg ca teen bi comme que dégg nañ riir boobu comme bruit bi noonu mu amee ñu ne nee nañ Mame Mor Anta Sali de kooku de Mame Mariama Bousso nee nañ bi ñu ñëwee fekk ko ñu nekk ci mu dugg ci biir teen bi ñu ñëwee mu ne ko waa soxna si Mame Mariama Bousso lu la xiir ci lii mu ne ko man de danga maa yónni woon ndox boo jàppee ma ñëw fekk ma fi baag te bëggumaa ñëw di la lay moo tax ma dugg ci teen bi ku nekk tamit gis na ni sàkket ba mu ko teeloo woon dugg ci biir far muy taw mu fàtte ko mu tee ko ba set ba bu mu xëyee di waajal julli fajar gis ko ni ani kii taxaw mu ne ko man la Mariama Bousso mu ne ko looy def fii mu ne ko sàkket bi nga ma teewaloon de moom laa tee ba léegi kon nga xamante ne ni déggal gi mu déggaloon Mame Mor Anta Sali moom moo ko may tey lii mu am ndax nag soxna si kenn naxul kenn ku nekk li nga bay rek moom ngay góob mu ne ko ku nekk li nga bay rek moom ngay góob ku bay suukar ngay góob waaye ku bay kaani it kaani ngay góob soxna jaara muamala xasana bi ma defoon ci diggante moom ak borom këram sëriñam wala boog sangam di Mame Mor Anta Sali bokk na ci li ko may tey lii mu am ba tax na ni nag muy ñun képp kuy jigéen suñu ko royee rek mën nañoo am lu raw li mu mën nañoo am gëw ma ñu am lu raw li ñu am waaye ñu am loo xamante ne ndax jigéen suñu borom daf ko jox martaba boo xam ne bu kawe la ndax boo xoolee président bi ñuy sukkal di ko raamal jigéen moo ko jur sëriñ bi ñuy sukkal di ko raamal tamit jigéen a ko jur waaye ki def yaramu neen nekk ci mbedd mi di lekk ci mbali di tamit jigéen moo ko jur kon jigéen buñ la yóbboo ci kër jox la borom kër nga dem fa yow yaay tànn imma nga ni man dinaa fi jur borom kër gi
wala imma nga ni man dinaa fi jur koo xamante ne bu taxawee ni dama ni ñëpp déglu ko wala nga ni tamit imma dinaa fi jur koo xamante ne nii balaa nit ñi ñëpp a jaar ci bunt bi dëgg ko. waaw macha allah soxna si muy lu am solo kon gis nañ muamala bi nga xamante ne si bii soxna jaara nekke woon na ko ak borom këram macha allah muy muamala bu rafet. kon def na fa dund goo nga xam ne dund gu am solo la macha allah comme ni nga ñu ko leerale ci wàllu maye ndox ga ak sàkket wa waaye su ma juumul tamit laax ba nga xam ni moom la toggalan Maam Mor Anta Sali mu génn dem bàyyi ko fa dem bàyyi fa laax ba soxna si daa yanu laax bi topp tànki fos bi ba fekk ko ci àll bi mu taxaw mu yennee ko mu ni ko lii nag mu ni ko danga maa toggaloo wanub laax te dem bàyyi ko fi xam naa danga koo fàtte moo tax ma topp ci sa ginnaaw kon muy lu am solo kon looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nee na jigéen bu wooree weeru koor ba mu mat mu julli juróomam waaye tamit sàmm am pëyam topp borom këram ci li neex yàlla sunu borom daf koy tijjil bunti aljana yépp kon mu mel ni soxna jaara tamit mën nan ni xaddis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lépp boole na ko maanaam dafa peeg léppoon dafa peeg lépp kon muy lu am solo kon muamala boobu rafetoon na macha allah kon xam naa da nga ñuy gën a duggal rek ci soxna jaara ni nga xam ne moom la nekkandoo woon ak ay dëkkandoom. waaw soxna Mati soxna jaara macha allah xam nga yonent bi dafa ni daf nee na Jibril dañu toon di ma sàmmloo sama àq dëkkandoo ba ma foone su ma deewee samay dëkkandoo ñoo may doon soxna jaara nag macha allah da daan rafetal ci diggante ak i dëkkandoowam ñu ngi ñu daan wax naan ñu sax dafa daan ràbb ay sër daan ko jox ay dëkkandoowam waaye bu leen ko daan jox dafa naan leen Maam Anta Ndiaye moo leen ko jox su ko defee bu ñu tasee wala ak Maam Anta Ndiaye di ko sant ci teraanga googu ma xamante ne nii joxe woon na leen ko mu ne leen joxuma leen ko de kon de soxna Mariama moom moo leen ko joxoon macha allah moom da doon seet lépp loo xamante ne nii lu rafet la mu gën koo rafetal lépp loo xamante ne noonu lu ñaaw la mu rafetal ko macha allah ba ñaawaayam ba kenn daaw ko gis moo tax it dëkkandoowam yi dañ koo nawoon ndax ci mbaaxam ci tabeem ak tamit muamala jëflanteeg bi nga xamante ne nii macha allah jëflante bu rafet la woon bi mu daan jëflanteeg digganteeg at yi soxna jaara ku nekk xam na ne nii fanweeri at ak ñett la dund muy at yu néew mais suñu borom barkeel ko waaw muy at yu néew te barkeel macha allah loolu moo ko may mu dund boo xam buñ la laajee mën nga ne ni soxna jaar dafa guddoon fan te fekk na ni guddul fan mais liggéey na fi loo xamante ne nii ñi gudd fan liggéeyuñu ko waaw léegi nag suñu jigéen ñi léegi buñ ñuy yab dañ naan ñu boo demee na nga xam ne sa nawle nga fay fekk ji te ku ne xam ne nii ka ngay fekk ji nekkul sa nawle sa sang la benn ñaareel ba boo ñëwee tamit lañ la wax rek ngay dégg mais bu doon bañ lay yeb nee nañ la ni boo demee jàppal ni sa sang nga fa fekk kon boo demee di nga jëflanteek moom jëflante boo xamante ne nii mën naa bañ a yegg fenn fi mais buñ ne la naa sa nawle nga fa fekk ji kon danga naan kon kooku sama moroom la ndax nawle mooy sa moroom danga naan kooku sama moroom la soxna jaara daal macha allah ci liñ ko mën a royee bari na ndax nag dund gu bari te liggéeyoo ci yàlla yaakaar naa ju néew te barkeel moo ko gën ndax soo xoolee Maam Mariama Bousso moom mooy barkeel gi mu barkeel tax na ni mooy benn jigéen bu am màggal bu màggalam jotee bari na ay nit ñuy jóge fii ak ci àdduna bi yépp ñëw pour ziar si ko muy loo xamante ne nii néew ma benn jigéen amu ko waaye boo ko nee benn dooni ñaar wala boo ne ñaar dooni ñett li ko mayoon nag xëy na taqoo woon suñu boroom ak topp bi mu topp ndigalu borom këramam moo ko may tey ñépp di riir di dem bërëbam nee nañ Sëñ Tuubaa sax nee nañ ni nee na bërëb boobu ku ma fa fekk déedéet ku fa dem soo ma fa fekkul boo toogee diir dig ma fa fekk kon
dinaa la fa fekk. aywa kon ku nekk xam na ni ndax sëñ Touba ku nekk xam na ni tamit nee nañ guddi ndakaaroom ñetti guddi ndakaaroom yooyu mooy wax ndax metti gi mu metti nee nañ bokk na ci soxna su Maam Jaara feeñu na ko fa jàpp ci ambagam ni ne ko Ahmadou dama liggéeyalal sa borom kon li ko may loolu takkoogum takkoog suñu borom. maam Awa ci yóbbal bi nga xam ne indil nañu ko wala sa jox nga ñu ko ci ñi nga xam ne ñooy waaj di dem Poroxaan mu yóbbal boo am solo te mat a jëfe macha allah kon xam naa rek dañ lay sant te di la gërëm te di la ñaanal suñu borom di la bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan seen télévision Tayssir TV ba beneen jëmmi jamono yi. waaw soxna Mati ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla macha allah ci dalal gi ñu dalal ci télévision Tayssir TV yàlla na wuyu turam dem ba am ay rajo ki yëpp macha allah suñ borom yokku leen ba ngeen yëg ko macha allah bég nañ lool wax dëgg yàlla bég nañ lool yàlla na fi suñ borom def tawféex ak Tayssir bég nañ lool nga nuyul ñu waa rajo bi yëpp macha allah ak waa télé bi. bismillahi rahmaani rahim